xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD waa CMS di syndicat autonome des médecins du Sénégal ginnaaw bam amee ay réeroo ñoom ak régime bu bees bi ñoo ñee jël nañ dogal bi nga xam ne du arranger dara askanu réewu Sénégal si li ni mel waa CMS ne ginnaaw bañ tabbee nguur gu bees gi ba tey ci réew mi di Sénégal toog nañ lu tolloog fukk ak ñeenti yoon di waxtaan jëmale ko ci tolof-tolof yi nga xam ne moom la waa secteur wërgu yaram di jànkonteel ñoom ne si li ni mel nag jot nañ cee toog ak docteur Ibrahima Sy di ministre de la santé ci réew mi di Sénégal te ne bañ toogee di àddu kookee di Ibrahima Sy daal dina leen di nangul seen bépp revendication biñ daan amal waaye ne si fukk ak ñeenti yoon yooye yëpp ñu tasee nguur gu bees gi nguur gi jëlul dara lu concret lu mu teg seen loxo ñoom ne li ni mel lu muy tekki moom mooy que ne daa mel ni que tolof-tolof yi ñuy jànkonteel ñoom la gën a ñor que nguur gu nekk ci boppu réew mi ñoom ne bokk na seeni revendication moom mooy médecins yi nga xam ne dañ leen a formé ba noppi bañ am seen lijaasa nguur gi ne du leen jël ndax amut lum leen fayee ne li ni mel nag moom moo sabab ci bépp poste de santé wala hôpital boo dem ci réewu Sénégal fu ñu waroon a teg ñeenti médecin ñu fay teg benn médecin ne li ni mel moom moo sabab ci réewu Sénégal ci plateau médical bi bu ñu lay jox rendez-vous ñu koy àpp ci weer te dans les normes waratoon na mot sax semaine ne li ni mel baaxul ci askanu réewu Sénégal waaye tamit baaxul ci médecin yi nga xam ne duñ am jot chaque jour ñoo ngi dang-dang yi te luñ bëgg sax ci faj bi du demee noonu parce que dañuy dem ba daal di sonn ñoom nee nag faaw état bi daal di jug ñu xoolaat plateau médical bi ci réew mi di Sénégal naka la ñuy fexee saafara jàngoro yu ci daal di nekk ñoom ne li ni mel moom moo sabab tey ñu daal di amal akub grève te dinañ ko wéyandil ba suba waaye nag ne cas urgent yi bokk ci seen grève boobee nga xam ne akub grève générale la ci bépp gox ak goxaat bu nekk ci réewu Sénégal lañ koy amal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.